marhaban bikum li waral accident yu bari ci Sénégal jëwriñ ji ñu dénk wàllug biir réew mi wax na ko tey ci yéenekaay yi Allah Jean-Baptiste Tine fa wax ne police yi ak sandarma yi ñoom ñi ñu dénk wàllu contrôler xoto yi ci kaw tali bi faa gis ne seen liggéey daal des nañ koo matal maanaam fa am lu ca sooxe waxuma ko de Jean-Baptiste Tine moo ko wax Tribune yéenekaay na ko yemut fa de fa caa yokk ne chauffeur yi tamit dawalkatu oto yi léeg-léeg maa tay ñàkk ak yar caaxaan ci kaw tali bi loolu it fay andi accident yi ñu ne déetewaay fa caa yokkaat ne ñi nga xam ne tamit ñooy dugg ci oto yi léegi-léegi lu ji njaaga ñooy njaag nañu doxalee ak chauffeur ba wala nangu yoo xam ne ke waru koo def ci oto wala di seetaan chauffeur muy def yenn yi lii mooy andi accident yi 24 heures yéen a kaay mel ni ku daan ko bravo félicitations jërëjëf monsieur le ministre Jean-Baptiste Tine gis nga yow fa ngaa duut sa baaraam ci góom bi fii xesen ndax li nga wax ni loolay dëgg ba tax nag fa xam la ne danañ jël ay dogal yu métti ci kaw tali bi chauffeur yeeg oto yi lépp ngir wàññi accident yi réew mi yéen a kaay mel ni ku daan ko su yeboo ngeen gaaw de ndax ñetti doomu aadama deeyaat nañ ci accident ci yoonu Bandia bi te ci fukki fan ñaar fukki doomu aadama dee nañ ci kaw tali bi ci ay accident mais loolu fa yéeme fa jéggi dayo Tribune yéen a kaay na ko bu ko wàññi ñaar fukki doomu aadama la ak juróom ñoo dee ci kaw tali bi diggante 25 juillet ak 2 août maanaam matu sax fukki fan ñi ci njëkk a dee mooy fukki nit ak ñaar diggante Ngaay ak Kébémer muy accident bu métti boobu ñu ne déetawaay juróom benn doomu aadama fa ñoo dee ci kaw tali bi ca ndulumaa ji ñu ne déetawaayati ñetti doomu aadama ay xale ñoom camion fale na fàdd nappaaje leen bañ faatu ca Saraya ak ñeenti doomu aadama yi faatu Dembo Njaay ci yoonu Bandia bi wetu Louga bu matuwaay yéexee tali bi de oto yi chauffeur si fa ñuy jeexal askan wi de Dakar Presse yéen a kaay na voilà yéen a ngi wax si wàllu oto yi faa leen di xamal ne BRT ba ca Ndakaaru fi mu toll ni mooy dicté ay yoonam tax na fi mu toll ni fa ñoo soppi plan de circulation ba maanaam charrette ak pousse-pousse yi doon daw di traversé BRT bi ñoom ñëpp fi mu toll ni fañ leen a interdit aaye benn charrette ak pousse-pousse du jaar fa BRT bi di jaar ki nar a jaar ci tali bi APS bi utali dëkk bu sell ba Touba Mbacké du kenn ku ma njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye suba ci dimanche ji président Diomaye Faye dem Touba ci bés bi nga xam ne la ñu jagleel wàllu jëmbat garab ren Touba moo ko aye Sud Quotidien dëggal ko ne lancement jëmbat garab ñeen fukkeel bi yoon ak benn ren Touba lañ koy amalee Le Soleil yéen a kaay dëggal ko ne wàllu jëmbat garab daal lu baax la ci dundinu askan wi Touba moom seen askan noppi nañ ngir dalal président Diomaye Faye leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Oumar Youm bi fi nekkoon ministre ci jamonoy Macky Sall moom fa xëy di artu yow seetal fa wax ne ñi nga xamante ne fañ leen a dénkoon alalu réew mi te moom mu bokk ca ak ñi mel ni moom ci jamonoy Macky nee na man nangu naa ñu def li ñuy wax rendre compte maanaam leeral li ñuy dénkoon xalal ji fuñ ko dugal waaye nag faay bañ gars yi def ko ab payantoo am ñu singili li tax ma wax loolu mooy rapport Cour des comptes yeeg OFNAC yëpp génn na te boobu ba léegi amul kenn kuñ ci oolu wala kuñ ci jàpp léegi ñoom lan la ñuy xaar Diomaye ak Sonko fa mel ni daal fa ñoo bëgg a raxas attekat yi fi nekk andi ñoom seen attekatu bopp di leen sant ñuy def te loolu du yoon képp kuñ dénkoon nag alalu réew mi moom fa ngaa war a leeral lañ la dénkoon loolu d'accord naa ci ca Direct News nee na lan la ñuy xaar nañ xoo gars yi informateur yéen a kaay mel ni ku daan ko yow de xanaa yëgóole xew gars yi commencé nañ oote gi de laay laa Jéggi Diop Fall moo nekkoon DG bu DPS gendarmerie woolu na ko gannaaw suba ci altine ji lay dem wuy ji l'évidence yéen a kaay dëggal ko na ndaw si Diop kay fa nar a défier ki nekkoon ministre am ci jamono info yéen a kaay ne faa leen di wax nag ndaw soosu lan moo tax ñu woolu ko ca gendarmerie moom daal xam nga fañ koo wàccee ca poste ba ko Macky faloon léegi ki ko remplacé nag ñëw na ko kaa ñu def passation de service ndaw si bañ wuy ji wut joxut ko këyit ya fa daw daal bañ te loolu du yoon suñ la remplacé fa la ngaa war a def passation de service jox këyit yeeg document yeeg procès yi ki la wuutu wal fajir yéen a kaay moom fa xëy duñu xamal ne déclaration de patrimoine wane sa alal ji nga xam ginnaaw buñ la falee moom daal fa jàpp ne ab seu de casse-casse la libération moom fa ñoo xamal sàcc xaalis tappale lekk ay milliards yu du xaaj du jeex yu ñu amal ca kër ga ñuy wax agence pour la promotion et le développement de l'artisanat ginnaaw IGF ak Cour des comptes yëpp fa ñoo sàkku ña ko jiitoon ñu topp leen ci wàllu yoon ginnaaw rapport yeeg contrôle wi xam nga ne loolu baaxut laneen lu baaxut lu am ci école Sénégal yi mooy violence fitna gi nga xam ne fañ koy teg tout tànk yi jàng xale yi jigéen yi xale yu góor yu ndaw yi GP yéen a kaay ne téeméeru xale yoo jël nag 87 pour cent yi fañ leen di fitnaal ñeneen ñu ñuy fitnaal di ay liggéeykat fa ñuy salfaane seen àq ak seen yelleef ba tax CSA ak UNSAS fañ koo ñaawlu ca l'Observateur yéen a kaay Le Quotidien yéen a kaay moom fa xëy di ñu xamal ndóol gi nga xam ne fay gën di bëri Sénégal maanaam sénégalais yi at bu yàlla sàkk ñi gën a ñàkk gën a ndóor fay gën di bëri ci ñeenti at rek juróomi téeméeri junne doomu aadama yokk nañ ci ndóol gi ay fuqara masakiin fa ñoo seetlu nag kër yi nga xam ne jigéen ñi ñoo leen yor moom ñoo tane sax ka yor ab dëkk di borom dëkk ba def lu yéeme libération moo ñu ko xamal yow seetal Malamine Badji mooy borom dëkk Balla Bassène ca Bignona Casamance moom takk dere fañ koo jàpp fekk ca këram lu tolloog 1 tonne yamba ay gannaaw buñ ko attee nag fañ koo tëj fukki atu kaso waa ma ne borom dëkk yore 1 tonne yamba xam ngeen 1 tonne mu yamba jooju fa bëri faay ragal na bu ngeen ko jàpputoon de dëkk ba moom dëkk fa te doo tux yamba dana jafe de su fekkee borom dëkk bi war a xaayee ku tux yamba waxuma la ak di ko jaay moom lañ fekkee mu yor yamba ga kon waa dëkk ba nu ñuy def xanaa fa ñuy tux ba naaw rek